ay mbir yuy commencé bouger fële ci dëkk bu sell ba di Tivaouane. sant suñu borom. ah oui. ah en tout mais cas loolu mais xam nga honorable xaaral question bi daaneel honorable honorable njortees nañ danañu wax ab ndaje bu war a mën a am balaa koor gi di jeex ci ñaari kilifa yi. da nga wax am na solo da nga ne weeru koor. waaw weeru njëgal la. waaw weeru waxtaan. waaw dama dégg benn tey fi ma demoon tey suñu conférence ba tey. waa ji mu ne dafa am benn ñaan bu benn kilifa diine bu mag defoon ci mbooloo ñaan bi yéex a wàcc ñu laaj Jibril mu ne ci mbooloo ma fa toog dafa am ñaar ñoo xam ne ñaari weer ñetti weer a ngi nii duñu tuddante dañoo xuloo moo tax ñaan bi wàccul parce que am ñaan yoo xam ne pour mu egg il faut ñëpp juboo mu ne loolu la ñaari ci nekk nañu baalante ak juboo ñaan bi wàcc ci ñëpp wala ñu génn mbooloo mi man def ñu nekk ci weeru koor di weeru sellal di weeru juboo di weeru jéggal surtout ñoo xam ne nag dañoo àndoon di liggéey am lu dox seen diggante te du ñàkk ci biir famille mag ak rakk jëkkër ak jabar yaay ak doom di def nangam donc bu yàlla bu nekk ci weeru koor mu am ñuy rafet njort gis tànk yoo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp di ko rafetlu mënoo dudul ñaan yàlla fii ak guddi laylatul xadar guddi googu yàlla def ci li gën te ñu koy seen ak ñeneen ñooñu moom parce que sëñ Moustapha nag attention lenn nga ci de moo doon suñu wérluwaay bokkoon na si suñu wérluwaay dans Yewwi Askan Wi am na moom boo xam ne kenn ñemul woon laal Yewwi Askan Wi parce que moom ñëpp xam nañ ko xam nañu donc mu nekkoon suñu cëslaay cëslaay mooy lan ba tey dëgër laay mooy cëslaay bokkoon si suñu cëslaay moo ko suñu sëriñ ci mbag ñëpp moom taxaw bu mu taxaw woon kooku tey bu ñu gisee ay tànk yoo xam ne dafa la jëm moo tax ku ci mel ni Soxna Ba ku ci mel ni Cheikh Youm ñu ñaan yàlla seen yéene seen mbébét capitaine wax dëgg yàlla sëñ bi aussi ubbi buntam muy nit ku baax vraiment sëñ Moustapha yal na yàlla yokk fanam yokk wëram parce que dafa am bu bëri lu ma liggéey ba ñu egsi ci pouvoir bi tey mu contribuer ci ndax nañu rafet njort ñaan yàlla guddi lay tudd xadar muy nekk guddi goo xam ne suñu man de loolu laa ñaan guddi googu retrouvaille bu rëy parce que dina nekk victoire boo xam ne dafa naa ne képp ku nekkoon Pastef fa la nekk pur man nag damay xalaat rek damay wax ne nag mooy ñaan naa waxuma ne waaw yéene parce que xam nga da nga wax weeru koor ma xalaat ne weeru koor la ma xalaat ne guddi lay dul xadar aussi du guddi ñaan la de Bamba lu ne xañ na ci de guddi googu yàlla mën nañ def loo xam ne buñ ko ñaanee xëy na yàlla def surtout nag pur nekk ci université Ramadan ak ñu fay jàngale lu bëri vraiment daal ñaan yàlla fii ak koor gi jeex que la famille se retrouve parce que dama ne Ousmane Sonko laa dégg mu ne quand c'est pur je m'engage quand je m'engage c'est parce que c'est le pur te baat boobu tey moom moo taxaw te ma xam cër bi mu jox sëñ Moustapha su ma ciy wax nag du jeex mais comme xaw ma ci lu bëri samay ñaan laa am rek mu ñu invité woon ma aussi université Ramadan ma gis aussi organisation bi ba pare gis nga Bamba c'est un moment très organisé les Moustarchidine te man dama fa woon ne bendeel daal ci murid la yem mais ndax dafa foofu keroog defal ñu taranga bu ne xam nga Ousmane Sonko le premier ministre ay jamono dani parti politique bi gën a organisé Sénégal pur la man ni ko juumul parce que Pastef lu bëree yi muy def ci pur la ko gisee xam nga fii laa toog wax ko jamono jooju waa Pastef ñenn ñi comprendre ñu fi ma doon waxee ma ne leen laat mbii nii waa pur ñoo doon def naan jox leen ñu su ngeen ñu joxee xaalis bi ñun ñu ànd maanaam dañuy ñëw ni taalibe yi ñi bokk pur bokk ci parti bi
di laaj levée de fonds yi waa PUR ñoo ko fi njëkkee ci parti politique bi nu paree dañuy yëkkati xaalis ba pare ni lii ak lii ñun ñoo koy def xaalis bi du xaalisu kenn du ci dugg ñun ñooy financer suñu bopp comme Pastef ñoom dañoo am ay stratégie comme ba nu exploité li PUR doon def dañ cee yokk seen i mbiru bopp jag-jagal ko ba mu jag ba nga xam ni ku defati levée des fonds rek xel day dem ci Pastef fekk njëkkewuñ ko fi mais ils sont très organisés. Le PUR c'est autre chose gis nga man lu tax je donne l'exemple dans ma commune de Biscuiterie dans Yewwi Askan dama gis les jeunes de PUR ndeysaan les jeunes de PUR ak les jeunes de Pastef harmonie boobu xam nga dans les partis politiques xam nga xale yi day jékki-jékki moment yëpp xale yëpp da ngay dégg leader yu bëri kan laa dégg keroog mu koy wax ci leader yi mu ne ndeke na doomam sax Pastef la woon parti politique yi leader yi ñu si bëri suñu doom yi ndeke ne gis nga man bi ñuy dem élection législative ci Yewwi Askan man sama kaa laay joxe waa Biscuiterie yi sama njaboot ñu ngi may dégg su may doom yi bi ñuy def campagne ils ont sorti ñi nekk Europe ñi nekk état ñu génne ñi nekk Ndakaaru sonn ci d'une manière boo xam ne génn mais bi parrainage bi jotee ma jël samay fiche jox leen 1 mois may dàqante ñoom mënu ma leen gis benn jour ma toog grand place ma ñëw ci grand place bi ne yéen fiche yi ñu ne ma fiche yi sa doom yi ñoo ko bloqué man ko sama doom yan fi ñuy waxee rek Pape John muy ñëw mu seen ma rek daw ne waaye Pape ngay daw ma ne ko mais Pape lu muy daw lan la gars yi ne ma ji nga sa booy yi ay Pastef la ñu ma ne ko Pastef donc suñu doom yi Serigne Mboup wax na ko keneen wax na ko maa nga dégg sax kii nekk kii waa ji der mu ngi tudd encore kenn doon wax sànq nekk fan te mook jëwriñ Abdou Nguer sax mu ne yaayam Pastef la waaye Abdou Nguer moom da koy wax ne yaayam Pastef la donc suñu doom yi moo tax man le PUR je pas dire que non les jeunes là ñoom ñëpp trois quarts dañoo amoon xam nga xale yi ñooy bokkandoo seen mouvement ñooy bokkandoo seen dynamique tu vois bi xale yu bëri ndeysaan dañoo amoon seen duggante seen biir ba dañoo jaawalanteeg Pastef yu mel noonu parce que Pastef finalement c'était un mouvement de jeunes donc loolu tey bés bu ko yàlla defee dina faciliter lu bëri entre la jeunesse du PUR et la jeunesse de Pastef. et puis parti la boo xam dëgg yàlla waxuma. c'est bien organisé et puis. dañoo bëggante quoi man ku mel ni Demba Fall mu ngi may dégg au niveau de ñoom kii Demba Ndiaye. tu as vu ak les man je l'ai vécu dans ma commune parce que gis naa comment ils étaient xam nga ñun dans Yewwi Askan Wi dañoo amoon PUR am la Pastef muy deux mouvements très organisés. Ils nous ont beaucoup apporté dans l'organisation, dans les méthodes. Parce que ñii ils sont très bien en matière de nouvelles technologies ñii ils sont bons en matière de discipline et d'organisation. ba nga xam ne tey comme c'est la jeunesse qui est en avant. te le PUR dafa am jeunesse boo xam ne wax dëgg yàlla c'est une jeunesse très éduquée disciplinée. defe naa ne et puis le Sénégal a besoin de ces jeunesses man su ma yéene mooy ñaan yàlla. ci weeru koor bi. li nga xam El Malick def na ko ak suñu sëriñ Ousmane Sonko ak def ko ak Cheikh Tidiane vraiment ñu mottali ko rek mu dem yéen sanu jonde nag prière du sanu la comme que man doxuma ci dara xawma ci dara donc man li ma doon ñaan rek doon naa ko ñaan ci Khalifa Sall mais finalement yow mais antuwul waaw antuwul non xam nga aussi nit ki dina am ñaan dina am démarche da ngay dem ba xam ne mënul nekk man waxuma mënul nekk man fi nga xam ne foofu laa yem mais sama yéene moo doon loolu tam gis naa beneen buntu bu ubbeeku te Yewwi Askan la may ñaan yàlla buntu boobu mais boobu am nga ci njortees bu rafet maanaam diggante PUR ak Pastef njort bu rafet yéene xam nga njort nag dama xamoon luy olof njort mooy lan mooy yéene xawma sama xam nga Bamba soxna Ndak waaw yow nga ni lan baax yéene daal am naa ci ñaan yéene xam nga nag luy njort xam nga honorable duma ko njort moom ama séeréer la mu ngi doon daal xam nga luy njort mais yéene am naa ci yéene léegi honorable afani fañ mooy lan moom fa waacaaca mais daal maa ngi ñaan suñu borom du sax xuloo c'est-à-dire compréhension rek yàlla indiwaat compréhension ba li nga xam ne ñoo ko toggandoo ñu ñëpp ba defar ko mais Ousmane Sonko li muy def nii c'est à saluer Ousmane Sonko est un homme très généreux
man dama gis ñaari facette Ousmane Sonko. Ousmane Sonko qu'on a opprimé Ousmane Sonko bi nekk ci résistance di xeex di résister ba yàlla may ko ndam ak vrai Ousmane Sonko l'humanisme koo xam ne kaf ree rek rigueur billahi wallahi wa taala am na Ousmane Sonko ñoo xam ne tudd seen tur grand lay wax grand man buy wax man sax grand rek lay wax moom naa kilifa yoo xam ne tey ñu ngi ciy def nii grand lay wax waxe mu ne ah mais un homme d'une générosité gis man damay am problème dama ne mais Ousmane Sonko bii. kon bu ñu gis mbedd meeg bi nekkee c'est. non billahi wallahi wa taalaahi. un homme d'une générosité boo xam ne te man toog nañu ñu toog mën nañu lépp lu ngeen def ci àddina fàttali ko pour ñu falu il y a des jeunes il y a des papas il y a des mamans qui sont tombés. ah bon le message revient. ah oui Ousmane Sonko booy dugg ba dugg ci affaire yooyu rek foofu na nga gis mu change kanam parce que il pense trop à ces gens-là qui sont tombés à ces martyrs. ba pare mu ne ma gis nga ñi combattre yëpp d'accord de bu leen fàtte mu ngi ñu toog seen kër di gëmën di wért nekk ay mag bu ngeen yaakaaree ne parce que victoire bi xale yi la ñoo nekk ci mbedd bi de mais gis nga li gën a tax victoire bi yàlla def ci jàmm mooy mag ñi toog seen kër jigéen Ousmane disait que bu duggee ci caravane xale yi day def nii rek mais bu gisee mag muy daw c'est-à-dire foofu day am na lu muy sentir ci yaramam espoir boobu nekk ci nit ñi mu ñaan yàlla espoir boobu yëpp yàlla na ko yàlla may kattan boo xam ne rek ce problème ni ko rek moo tax pour moom c'est un serment qu'il a fait pas devant le bon Dieu il dit que c'est pas devant les hommes mais c'est un serment que j'ai fait devant le bon Dieu pour yaakaar bi Sénégalais yi am ci man te xaw ma lu tax ñu am ko ci man yàlla may ma doole boo xam ne rek dinaa ko mottali mais un homme d'une générosité boo xam ne waxtaan boo xam ne moom formidable na. da ngay rejoindre wayu Abdou Guité Seck bi. Abdou Guité xam nga Abdou Guité wayam bi mi ngi génn jour bi Ousmane génn ci kaso bi muy wax naan lan la Ousmane doon ndax souvent dañuy gis ay nit di def des jugements de valeur jëm ci nit ki ñenn ñi da ngay dégg sax nit ku nga xamul naan la il est arrogant